yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. 2018 waa Sonko yi gis ngeen ko nii Sonko daal Pape ak Cheikh nañ ñu woyal Sonko comme ni ñu woowee woon kii Pape ak Cheikh ni ñu woowee woon Ablaye Wade góor gi yéex nañ cee jot waaye nañ ñu woyal fii Sonko yéex nañ cee jot gis nga ko saako gerte yaa ngi nii engrais gerte yaa ngi nii saako 6500 saako 6500 ah musu fee am jeex na mu ngi nii waaw yàlla na barkeel waaye lii neex na de Sonko yéex nañ cee jot ah 2018 waa Sonko yi gis ngeen ko nii Sonko daal Pape ak Cheikh nañ ñu woyal Sonko comme ni ñu woowee woon kii Pape ak Cheikh ni ñu woowee woon Ablaye Wade góor gi yéex nañ cee jot waaye nañ ñu woyal fii Sonko yéex nañ cee jot gis nga ko saako gerte yaa ngi nii engrais gerte yaa ngi nii saako 6500 saako 6500 ah musu fee am jeex na mu ngi nii waaw yàlla na barkeel waaye lii neex na de Sonko yéex nañ cee jot ah